naka itam mbaa yaa ngi am jàmm bu wér-wér Modou Thiam Tivaouane moo lay siyaare bu wér-wér ñi doon sàkku rek waaye groupe association pour le développement bu Sangap Thiamène bëggoon laa invité ci invité bi nga xam ne moom la ñu faral amal chaque 15 jours léegi nañ ñu bëggoon la ci invité doon sàkku su fekkee ne jot bi dina la ko may ak temps bi bëggoon nañ daal invité la le 21 décembre. talaata fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai 2020 dënn wu mag wàcc ci dëkk bile di Thiamène Sangap ñàkk kenn ci ay doomam Mouhamadul Amin Thiam ñu gënoon ko xam ci Serigne Modou wuyu ji boromam xibaar bi bett ñëpp ndax ki dem dafa amoon taxawaay bu mag ci dëkk ba kàddu yu sedd yi bàyyeekoo ci ay mbokkam. ci kanamam maanaam doo ci gis ne kii am na xàmme yàlla kenn xam nga nit nag xamoo lu ci biiram waaye ci kanamam. li mu daan doxalee ci dëkk ba doo ko gis mukk ndax fu mu toog ñëpp lay amal jàmm waaw bàyyam ki nga xam ne moo ko jur sax ñoom ñaar bi ñu toogee da nga yaakaar ni ay morom lañ dëkk lan miinante ak maanaam waxtaan yi la waxtaan nga xam ne xamuñu moom moo bàyyam comme ay morom li baax gi mu baaxoon leer gi mu leeroon bàyyam di macha allah ku baax la ku leer la. xol ba fees mu yëkkati ay kàddu seede Serigne Khadim Thiam nekk ñu ñàkk dafa am solo lool ci ñoom jullit dëgg moo dem waaye itamit taalibi Serigne Touba bu matal ay chartam moo dem. yàlla xam naa ne suñ xol moo fees lool waaye daal ñu ngi la koy jaale Ousmane Cissé di ko jaale waaye Sabax TV di ko jaale mboolem ko askanoo si Sangap Thiamène waaye di ko jaale mboolem ko dëkk ci goxu Sabax di wax ne jullit xaqan dem na danga xam ci dara waaye murit bu wér dem na ndax murit dafa baaxoo ak liggéey waaye murit daa baaxoo ak joxe hadiya waaye murit daa baaxoo ak yaatu ak yaatal te gis nañ ko ci moom bon moo tax ñu mën a sukkandiku ci loola ni murit pire dem na waaye ku bëgg wéy juróomi dem na daayira Muqaddimatul Xidma ñàkk ko amoon solo lool ci moom waaye association yi tamit ñàkk nañu ko ak kàddu sedd yi ki ko yëkkati di Serigne Fallou. nekkoon ndaw loo xam ne it li nga xam ne moom lañ bokk en tant que man mii nga xam ne maa ngi Serigne Fallou di président association pour le développement de Thiamène Sangap wëlbati ku nekk président pour le développement de Sangap Thiamène itam muy ñaari association yëpp Modou bokk na ci bii nii di wàllu Thiamène gi nga xam ne mooy suñu association bi nga xam ne mooy Thiamène Sangap bi ñu koy sos booba mu ngi fii Dakar bokkoon ci daaw tardé ci teew ak ci loxol ak ci jëf yëpp lépp lu ñuy cotisé te ñooy njëkk a bokk ci ñooy njëkk a joxe ci lay bokk bu ñu woote teew yi jëmmam dana teew bu ci wàllu xalaat it bu mu fi nee daan na joxe xalaatam wax dëgg yàlla. daayiratu Muqaddimatul Xidma ñàkk ñaar ñu amoon solo lool ci ñoom mu di Serigne Abdoul Aziz Thiam mi nga xam ne moo génnoon àdduna ci 2018 2020 itam ñu ñàkk ki nga xam ne moo di Serigne Modou lii nag jot na loo xamante ni waa daayira bi duñu leen gaaw a fàtte bu mukk ndax seen taxawaay dafa amoon solo. Sidna Ousmane boo gisee damu sëñ Modou ak damu sëñ Aziz Thiam xaw ñuy touché lépp maanaam dañ doon ñaar ñoo xam ne dañoo teel a xam lu leen fi indi maanaam buñ daan def dara ci daayira bi dañ koy defee ak yàkkamti maanaam dafa mel ni ñoom dañu yëgoon seen i dem ba tax na buñ daan def lu baax dañ cee gaaw lool daañu ci demee pas-pas. ndaw lu amoon yaakaar amoon taxawaay bu rafet ci wàllu diine doonoon jàmbaar dëgg rawatina ci daayira bi nga xam ne moo nekkoon ci seen dëkk boobee daanaka lu bëri lépp lu fa daan am moom mi daf ci daan dugal loxoom kàddu yi sedd yi ki ko yëkkati moo di El Hadji Thiam di jëwriñu daayira bi. ndax daayira bi bëri na du daayira bi doxee moom xalaatam mu ci biir ndax cat gi def Tabaski bokk na ci ko xalaat ba pare di suyee rôle bu am solo ba pare moo yoroon micro central cat gi bu dee màggal ak Thiamène Sangap gi moom moo yor micro central bi moo yor wala organisation bâche moo ak sëñ Xaadim Thiam ak sëñ Mor sama grand bi ak ñeneen ñi ko àndal liggéey bi bu dee ci association pour le développement Sangap Thiamène bokk na ci yor wàllu organisation bi foofu dootu yor yoon ko benn responsabilité mais bokk na ci lii tax bokk na ci ñiy wax pour ndaw ñëpp ñoo bokk ci
pour ñu association pour Thiamène Sangam xam ne Thiamène Sangam kese la. taxawaay bu rafet bi moo amoon tax demam gi bett ñu bari naqari ñëpp waaye rawatina waaye juróomu góor yi nga xam ne dafa am fu mu ko fekkoon tey jile kon ñàkk na doom joo xam ne taxawaay bu rafet la amoon ci moom. pare fekkoon ay way juróom fu sore moo ko xaw a néew doole lool mu nekk jàmbaar ma ñëw xam ne mooy taaw papaam taaw bu góor mu nekk ndaw bu am jom liggéey fexe ba defar na këram ba mu baax macha allah dëkkal ay way juróom ba pare yor leen ci côté yëpp nag moo tax daal dem miit nañu ñëpp waaye way juróom bu góor la gën a miit ndax moom dafa am fu ko fekkoon am fu ko jiw. kàddu yu sedd yi benn la ndaw lu baax moo dem ko amoon yaakaar ko amoon yitte ku bëggoon diine bëggoon itamit Serigne Touba tey jii kon ma wuyu ci boromam Sabax TV di ko rendre hommage di ñaan yàlla mu xaare ko aljana te woyofal suuf ci kawam. ngay wax Modou mi nga xam ne ni sëñ Modou Thiam Tiwaawan ñi naan ko Modou Thiam Maraxib la bëgg xasida tax ñu wax ko ñi naan ko Modou Amy Ndaw ndax yaay moo tudd Amy Ndaw dëkk Njaabo ci commune Ngayeen Sabax moomu dëkkoon Thiamène Sangam ci commune Mbène Sabax nekkoon nag ku teel a am jom nekkoon ku teel a yeewu nekkoon ku teel a timit xam boppam bu juddoo rek ba jàng ba yeewu ba xam ne fi mu toll nii li fi sës taawu kër la dafa jóg rek na bëreet dem na naa wuti lu ma am bi yàlla dogalee mu dem wuti lu ma am dëgg la ndeysaan ñàkk na wërsëg ndaxte bu may àmbi la tabax këram si la takk aawam bu ñu yoree place si la takk ñaari lem lépp loo xam ni doon na nekk seen kër mën ngaa wax ne moo ko fa daan def taxu baayam taxu yaayam daayira bi nga xam ne ñoom lañ bokkoon nga xam ne lu bëri ci lañ la waxtaan ak moom daayira bi mu taxaw boo xam ne kenn mësu gis lu mel noonu Modou mooy njëkk daayira boo laajtee mooy njëkk joxe Modou bu xalaat jotee mooy njëkk xalaat bu daayira bi problème bu daayira bi amul taxaw ci problème bi di gën a rëy bañ amee problème rajo dafa foofu benn groupe tuddee ko problème rajo groupe bi loolu rek la ci bind dafa groupe bi tuddee ko problème rajo foofu ñi nga xam ne ñu jiit daayira bi yëpp dugal leen ci biir daal di dañ ko réglé keroog ba mu tijjee groupe boobu la problème rajo ba réglé keroog boobu la xam rajo am ay baaful am ay fiir yu bëri bañ ca noppee Modou na bu ñu groupe bi nañ ko tuddee wàccaay cant groupe ba léegi mu ngi dox bu ñuy waajal cant moom nañuy utiliser pour moom kàngam yi nga xam ne ñu jiitu daayira bi nekk ca bi ñuy waajal màggal moom nañuy utiliser pour kàngam yi ñu nasee yu bëri fañ ko nasee daf ko ne ci groupe bu mag bi loolu yëpp Modou xalaatu Modou loolu ndax daayira bi moo yoroon micro central bi nga xam ne nii moom moo yoroon cant gi naa ñëw micro central ñu dem ba xam ne kii ndax ci kuréel gi daayira bi ci la bokkoon ñi nga xam ne ñoo sos kuréel gi ci la bokkoon daan kuréel toog ak ñun yaa naa sama mujj na moom ñu naan dend bu doon kuréel kat bu mag nekkoon ku bëggoon xasida yi yàlla dogal nag kuréel gi ba mu demee ba nekk Tiwaawan nag kuréel nag boo nekk ci dëkk bi mënumaa répété si du ma mën a bokk ci kuréel gi ba mu demee fu Tiwaawan dafa formé kuréel goo xëy nii ay mbokk tala yoo fa nekk na ko formé nekk fa kuréel googu bu mu jógee fii nekk Tiwaawan taxul nag loo xam génn ci kuréel gi heure bu nekk mi ngi xoo Masamba wala mi ngi xoo kenn ci kuréel gi di leen ci ñaax di leen wax bu ma cant jeexee ñu dugg ci groupe bi Modou noo gisee groupe bi nga xam ne mënoo groupe kuréel gi sax nekk ci boole ne ko ñoo gisee Modou noo gisee cant gi mu ne waa njàng mi neex na waaye nangam mi dafa mu gën a baax nangam di ñu soññi pour bu nekk muy soññ kuréel gi ci njàng mu neex heure bu nekk muy soññ kuréel gi ci passif heure bu nekk muy soññ kuréel gi di ñu wax ne fii li ngeen a jàng nii war ngeen ko mën a weesu ndax kuréel gi yàgg na te ay jàngkat ngeen war ngeen mën a weesu lii génn leen seen baat yi génn leen seen passif yi génn leen seen jëm ngeen jàng da war ngeen mën a weesu lii nga xam ne moom ku xamoon njàng la ku bëggoon sëñ Tuubaa la ku wóolu woon la te ku ko yaakaar la ñun ñii mosu jaar seen tur sëñ Modou rek wala mu ne sëñ Modou Bamba Baye Fall sëñ Saliou ñi baat yi moom mosuñu ko wooyee Modou kese xam ci déedéet sëñ Modou Bamba Baye Fall sëñ Saliou wala sëñ Modou moom ñaari baat yi moom bu ñu ko defee waaye loolu rek lañu daan wooyee mosuñu wooyee beneen baat mu doon koo xam ne ku ñuy fonkoon la bañ xam ne kii dañoo fonk ku ñu bëggoon la bañ xam ne kii dañoo fonk ku ñu bëgg mu doon tamit koo xam ne ñu soppoon nañ ko lool te neexoon nañu lool ak doxalinam ci bëgg sëñ Tuubaa ak bëgg dëkkam nag nekkoon patriote bu mag a mag sëñ Modou Tiwaawan dañu ko ñaanal fa mu jëm gënal ko fii mu jógee barke Seexul Xadim souvent seen naax fàtt naa ci témoignage yi sëñ Modou doon na koo xam ne danaa jàng xasida di ko firi nag loolu gënoon jaaxal ñu bëri nag ñu bëri xamoon ko ndax Modou mooy jàng alxuraan yaakaar naa ba mu pare teewul ci xam-xam dafa jàng alxuraan ba pare rek daal di mën naa am sëriñ na ci alxuraan yi nag waaye mokkul moom dafa ko woon sax waaye bi mu jàng alxuraan ba noppi rek dafa daal di continuer dem Dakar maanaam kenn xamee ko woon Modou jàngam xam-xam waaye daal danaan toog mu yàgg yow yàgg naa gis nga sax jàpp suxul ci gox mu maanaam firi xasida yi loolu nag jaaxaloon nañu bëri ci ñu ko xamoon dëgg waaye loolu yëpp nekkee moom
gëstu rek laan def waaw Modou daal gëstu rek waaw gëstu daal laan def rawatina nag xasida Sëñ Tuubaa yi da ci laan gëstu bu baax a baax di ko firi mu leer nañ di ko firi mu leer nañ jaale bu dum raaxib bu ñu koy wax da laan jàng jaale bi dafa bay mooy Modou jaale ba Modou Maraxib loolu tax ñu laa ko Modou Maraxib loolu moo ko indi jàppoo soxna si ji nga ma ko fa danalee mooy waxtaanee ci Serigne Touba ak magal gi ñi nga xasida mu indi ak nu mu ko doon firee doomi Serigne Touba yi nag daanaka ñëpp la maîtrise woon seen histoire ñëpp te yëpp gëstoo ko may ñëpp parce que seexu Serigne Touba yi ñi si ëpp dafa maîtrise woon seen bu waxtaanee ci maam Cheikh Rafal nga xam ne yaakaar ne kii maam Cheikh Rafal rek la xam waaye bu waxtaanee ci maam Massam sëñ Massam nga Massam sëñ Massam bu doon waxtaanee sëñ Mandumbe maanaam dafa demoon ba nga xam ne sëñ Modou moo na toog di def conférence ba jant bi so te baat bi wax lu ci delloo te lépp ci xasida Sëñ Tuubaa ak si yox Sëñ Tuubaa ci lay wax loolu nag yéem nañu bëri moom loolu moom ba léegi dafa yéem ñu bëree bëri bay muuru xam-xamam boobu fan la ko jëlee woon waaye nag ñun bu ñu defee suñu gëstu def suñu kii ndax xel mi naqari doon waaw même xam naqari doon ndax am na jamono sax demoon ba commencé bi lu dem ni ki théâtre am na jamono avant bu ñu di commencé kuréel gi bees boo daan def tey mu dem théâtre dem dam na benn tout bu mu nekkoon parcelle xaw ma Grand Médine daa fa dem doon arrêté le théâtre demoon na ba nga xëy nii aayoon na ci théâtre bi ba nga xëy nii sax moo nga wax ne mënoon nekk comédien mais xasida yi ñoo ko xëccaat waaw xasida yi ñoo ko nanguwaat ndax de jamono yooyu daan def tey bu répété théâtre ëllëg mu répété ji xasida ba Massamba ndeysaan da koy yeb ma julle kon da koy yeboon bu ñëwee naan ko isbu comédien waaw ma julle rek da koy yeboon naan ko isbu comédien la ko naan wooyee waaw isbu comédien la ko naan ndax boo daan théâtre daan na ko def daan na théâtre ku doy waar la Modou ku doy waar la tey jii mën nga nekk tey ci lu la neex suba nga xëy ñu tàgge la اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار